بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم حكيم. بورنا إن الرحمة الله نك يرمان سنو بروم قريب أجي جيغي من المحسنين تي ويرفتالي وهو منبور الذي موي كيغا خامني يرسل دانا يبال الرياح غلاويا نشرا ني اجي تسارو بين يدي رحمتي تي ديغنت كانامو سونو بروم موي تي كارتانو يالا موميغا خامني موي يبال غلاو بلاي تاو دي نيو متقلي lim wara takali yep banir wa mana soteko hatta isa aqalat jëm ci bëd ëmbu ba dis sahaban manam ba ëmbu sahaban nir wa siqaran ci ak dis jamana ba nga xamé né dajale na ngaraw yi ci niri ba dem ba nir wa ëmbu ba dis bu disé nak mu takalé wat ko suqnahu ñi daadi ko nandal li baladin ñal rew mayitin badi aji dé muy suuf bo xamné demon na ba wow kongo yalla soti ndoxam yirmandé mu daadi toyar xep moy li baladin mayitin fa ansalna ñi wacce bihi ci dekk boba alma andox fa akhrajna ni gene bihi ci sababu tawba min kulli samaratin ci bepp meñant kasalika nek ni ma defal len ci taw ngey gis kanchax gi yep wow gisatu len dara lu xamne lu toy la yep de nañ ma dadi indi wat sama yermande wacce taw bi ma dadi taw bu mu tawé ba paré gantax ga daldi gennat nonu nukhruju lañuy genné al mawta way dé buñu dé itam ba xamné yah ya funux nañ ba bamel ba rusna ba melni souf ñu né fi dara nekatot fi daraka bu ëllëgé itam bu mo bëgg dékkal way dé ni la léné dékké kon taw ci yermande yalla yi nga xamné dafa ñuy fatalil bis penci ci la bokku ndax bala mi taw dana yebal ngalaw wala dana togu niri bamu dajalo mu yebal ngalaw mu dadi ko takale mu dadi commencer mana taw riyaha ngalaw ya dako jamho lutax mu jamngo ko ngalaw dañuy wax ni ñent la ci ñen ñi ñene ngalawal sabba dafa am ngalawal dabur am ngalawal jannub am ngalawal simal am ñenti moy xeti ngalaw yi ñene bu ngalawal sabba mom moy ngalaw li nga xamne moy tasare niri mu ngi boko mom ci matna sam ci fenku way jant bi buy simal moy ngaraw li nga xamne mom moy dajale niri mom mu ngi boko ci soufu bi diw bom ñu tuddi khutbu buy jannu neena moy bi nga xamne mokoy moy ki ngaraw yi ngalaw li rijji lolu mi ngi boko ci walu qibla bi buy dabur moy bi nga xamne mom mokoy takale batay ngalaw lu tang lolu koku mo ngi boko ci maghribu shamsi ci son way jant bi amna ñu wax sax jenen wax ni manam ngalaw dana nek manam lu mat juroom ñet ngarawla ñenti ya
xéeti ngalaw la yoo xam ne mbugal la, boobu mooy alxaasif ak xaasif ak sarsar ak xaqiim. Xaasif mooy boo xam ne dafay rijji, bii de mooy boo xam ne dafay ànd ak sawara, bii mooy boo xam ne bu sedd lay doon. Xaqiim mooy boo xam ne nii dafay mel ni ànd ak ay xeer. Waaw, benn bu nekk xala génne ci ay nit. ñeenti ya nag yirmande la, mooy ngalaw li ñu wax an nasirat, waaw, ak mursalat ak nasiat ak mubasharat, mooy yim gëñee wal mursalat yi, waaw, yooyu nga xam ne xeeti ngalaw lay. Kon ngalaw loolu moo tax mu jamoo ko ne danañu wa huwa moom yàlla alasi mooy ki nga xam ne yursilu yebal na arriyaha ngelaxu ya nusran ñi aji bigal ñi aji tasaaroo bayna ya day rahmati yi nee na ci kanamu sunu borom yërmande sunu borom muy ci kartanam ata isa aqalat jëm ci ba diis ba ëmb na sahaban ay niir si xaal ñi aji diis yenu ndox suqanaahu ñi sotti ko nandalee ko li balad ñeel réew boo xam ne may yitin aji deeloon fa ansal naa wàccee nañ bii ci taw booba ca dëkk ba alma andox fa axrañ naa mu ñu génnee bii ci sababu taw ba min kulli samaratin ci bépp meññant kasaalika ne ko nii ma defee gàncax gi wowoon ma taw mu daal di génnaat noxrijo la ñuy génne almawta way deeyee ci seen bàmmeel laalahum amaana yen laalakum amaana ñoom yen kon tazakkaruuna ngeen man di xalaat di fàttati wal baladu dëkk atay yi bu bada aja teey mooy suuf boo xam ne aja teey la yaxruju dina génne bu ma tawee na baatuhu gàncax ga gàncaxam bi isna rabbihi nee na ci ndigalu sunu borom ci kartanam waaye wala si ba nga xam ne xabu sa nee na aji bon la laa yaxruju di génne ila na kiidan lurut maanaam gàncax gu doy di boo xam ne nii fa tabarakallahu dafay mel ni dafa am coono dundut daal bu dundut loolu nag nee na ba tey misaal la ci ñi nga xam ne nii jullit lañ ak misaal la ci ñi nga xam ne nii itam yéefar lañ waaw leeru yàlla ca xol bu tooy xolu jullit ci la mën a dugg waaye leeru yàlla li muy bëri bëri mënta dugg ci xol boo xam ne nii dafa wow mooy xolu yéefar lu alquran wax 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 lu tax yéefar booba waaru ndax xol ba moo wow kasaalika naka nii nusarrifu la ñuy soppandee al ayaati kawtif yi muy aaya yi li xaw mi ñaal gaa yi nga xam ne yashkuruuna aji sant lañ seen borom la ko daar sa na ngi ñëw nag ci yenent yi nga xam ne ñoom la yónni ci aw xeet mu tudd leen ci alquran ñu mat ñaar fukki yenent ak juróom tudd na ci ñenn mu ñi si des nag tudd leen ndax li mu yónni ci ay yenent mën na ñetti téeméer yenent ak fukk ak ñett léegi nag muy commencé ci ñii nga xam ne moom la tudd ci alquran ndax ñi yóbbuwaale ñi nga xam ne ñoo des rek mu ne laqad arsalna dëgg yónu nañ noo an noo ila qawmihi jëm ci aw nitam noo mooy yenent yàlla noo mooy yenent bi nga xam ne moom la njëkk yónni ci demal ci aw xeet nga daal di leen wax ne leen yàlla kenn la xiram amut waaw li ngeen ne defee kon ay yàlla loolu duhun yàlla ay xiram lañ mooy yenent bu njëkk yónni ndax maam aadama moom moo njëkk ñëw ci adina ci doomu aadama moom ak xawa bu mu ñëwee nag moom yenent gam nekkoon wala rasaala gam nekkoon wala l'islam bi mu nekkoon doom yi dañuy ñëw rek topp ko ca bi ñëwee topp ko ca amut kon na leen wax leen nangam ak def leen nangam maanaam mu mel ni dañoo doon jaamu xiram booba amutoon ñii jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla rek moo amoon ci jamono yenent yàlla aadam ba fa tabarakallah ba aadama faatu bi mu faatoo nag ñu dema dem ba
ci sotam yi bi ñi wax no no nak li tax nak jaamo xërem gi bari won ci commencement moy dañu demone dem ba ñaari way yo xamne yu bëggoon yalla lañ ñu mënon soppoon suñu borom lañ di jaamu rek bañu faato nak ci dëkk booba nak ta xamne legi nit ñi soppoon nañ leen lool diko di leen joy rek ci le iblis commencé ligéyam nak mu ñew na leen man ndax yeen ñaar ñoo duma leen defal ab ki bo xamne da na mel li dal da ngeen ko fatali ko rek saaru estati bo xamne ni comme waaju ñaar ñoo lay doon bu ñewé nak xey fatabarakallah diko xor rek di banexu ba mu yagg mu ne leen ah waaw kay ki kay man ngeen koy magal ñi commencé diko wër diko magal mu jige mu ne leen waaw kay yeen xam ngeen ne non sax da leen ki rek waye yalla jëm leen tan ho kat da leen ki rek waye yalla je nek ni comme no Moussa Samiri defoon ñi commencé diko sujootal def ko mu nek seen yalla kërëm fofu la commencé ñi commencé di dem ba mu yagg mu ne kenn ku nek man na koy tabax duggal ci neegam rek kenn ku nek tabax duggal ci neegam ñi def ci seen kër ya kërëm commencé nak ñi fatte yalla ñi dema bak ni ñi xamatuñ ko seen borom ci le yalla yoni nak nox ci nit ñi nitam yoya ne ko dem leen nga xamal leen na leen li ñi jaamu du yalla yalla kenn la moy ki nga xamne ni mo bind asmanu jurom ñaar bind suufu jurom ñaar ta bind leen itam nak motax boba fekkana jaamu xërem jaxasena seen xol wawal nako wawal go xamne ni manatu ñi xam xamatu yalla motax no wote na ba sonu tabarakallah liko gëm bari hut wax nañ ne wote na lu mat junne at yu manki jurom fuk waye nak su fekke ne dund la dañuy wax ne mo no dal dund la lu mat junne at ak ñaar témèr ak jurom fuk waye ñam doon o nak boba xërem bi jaxasna seen xol ba mënatu ñi gëm yalla motax mu yagg ci ata setané baxut fofu la commencé ligiyam di yaq laqad arsalna yabal nañu nuhanno ila qawmihi jëm ci ay nitam ñinent yi yépp kenn ku nekk ci aw nitam moy ci mbokam yalla len yalla yoni fa qala mudadi wax mum no ya qawmi yeen sama nit umbudullaha na ngeen jaamu yalla wetal ko xamne mom rek la malakum de dile ñeel min illahi ci ben bur khairun wa kulud yalla amulen ben bour bourou yalla yalla rek moy bour bu xamne yena jamu waye ligene jamu ni door yalla inni naka man sax akhaf ragalna alaykum ci yeen hasaba yawmin mbugalam bis bu nga xamne asimin aji magalay don su ngeen bayihul li su ngeen bayihul li bis bi nga xamne moy yawmal qiyam bu ñewé de a man nay tang ci yeen mbugalam yalla xaju ci sen kaw li na wax ay nitam na len na ngeen wetal yalla amulen ben yalla burut sunu borom bi nga xamne ni mo len bind bu ngeen ko defut ëlëk yamal qiyamah nay tang ci yeen ndax mbugalam yalla tarna qala waxna al mala'u mboloma ñinga xamne ñoron sang ye ca gënon tedd ci aw nit rek manam ci asr sarafu nit doom adama waya waxuma teddange julit ñi nga xamne dañu ron notable ya dal nga xamne ñu ron njit ye ño wax mo no waxna al mala'u mboroma min qawmihi ci nit no ñi ñi ne len inna naka ñen la naraka gis nañ la fi dalalin nga nek ci cyankute mu bi ne bari aji bir no ya sanku yow kat gis nañ ne yow da nga sanku yow li nga xamne tabarakallah ci sun maam ye ba legi ñi ngi koy jaamu ñi nekkon ci yoonu nga xamne wo njub la yow nga ñew tay di ñi ho ci jenn yalla ñu xamut xam nga ne li nga nek sankute la de fekk ñam ñoy sanku qala waxna ya qawmi yeen samay nit laysa bi di nek ci man dalalatu ak cyankutif sanku mo de walakinni waye man rasulun dawla ni rabbil alamin mu boko ci borom mbinde fi nga xamne mo bind lepp mom lepp man kay ubalighukum dana len jotal risalatu rabbi neena samay risala borom moy yeenanti nga xamne yeenenako ci man ci yeen wa ansahu dana warat
laay leen biir lakum ñeel leen wa a'lamu qamna min allahi tukki ci yalla ma lo xamna la ta'lamuna qamu leen ko toujours rek yenente manam dana wax wax ji ndax